asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon di waxtaan ci gént ay pax bañ jotoon ci waxtaan ci lu jëm ci wàllu xabru sax ñu digoon leen nag tey ji ay takk-takk ci gént di gas pax ak lu ko nuru bu fekkoon na koo xam ne day ñaan lu mel ne aajo wala boog muy dugg xalwatu di ñaanal nit wala sax mbiri boppam mu gént di gas pax ba mu génnem ndox loolu day tekki màndargam ijaaba nag buñ koy wax mooy lim doon sàkku leer na ñaan gu nangu ba tey léeg-léeg nag mën nañ laa jox aw tur wooy soogu liggéey nga gént di gas pax ba mu génn am ndox loolu it dañ lay xamal ne tur wi turu wërsëg la wala boog muy tur woo xam ne danga caa yàgg lool bam dem ba war a bënn bokk na ci ay màndargaam nga gént ba bay gas pax ndox mi ball loolu it dana tekki turu yu bëgg a bënn bu ñuy wax turu yu bëgg a bënn nag mooy tur woo xam ne yaa ngi ci bëgg am li jaaba bu fekkoon na turu wërsëg la léegi wërsëg wi ñëw bu fekkoon ne turu xabul la léegi xabul gi ñëw xabul mooy nit ñi wut si la mooy turu mboolo ak yu mel noonu bu fekkoon ne turu alal la it léegi alal ji ñëw loolu mooy tur wu bënn bu doon kuy sàkku dara maanaam moo xam këyit yoo déposé la woon moo xam visa la wala foo déposé bëgg faa liggéey ak yu mel noonu ngay toog di ko xaar nga gént di gas ba sonn te génnewul dara foroo ca dara loolu dañ lay xamal ne boo deful ndànk loolu am na gàllankoor balaa sotti danga ca sonn lool bu fekkoon ne soxna sooy labat bëgg koo takk nga koy listixaar ay mbiram wala sax jëkkër nga gént di gas pax ba mu génnem ndox dañu xamal ne moom it baax na sëy boobu sëy bu am barke la te moo ko sàkkoo dang ci jot moo xam nag pax ma dafa génnem ndox wala boog nga for ca lu mel ni xaalis wala gànjar ak yu mel noonu yooyu yëpp baax na bu fekkoon na kër gooy listixaar wala suuf sooy bëgg a jënd moo xam na ko bëgg a tabax ma xam na nga fa bëgg a def ay bureau wala yu mel noonu wala sax place boo bëgg a palaasu liggéeyukaay boo bëgg a sanci nga gént di fa gas am ndox wala nga gént di fa for dara ba tey baax na dañ lay xamal ne barab bu am barke la barab bu am wërsëg la gént di gas pax ba tey bu fekkoon ne danga sangoo woon gàllaaj gi moo xam day toj liggéey ak yu mel noonu nga gént di gas pax mu génne dara gént di gas pax wala keneen di ko gas dañ lay xamal ne def la def moo nekkoon ci yow léeg-léeg sax yu mel noonu nga gént ñu junñu la barab bañ ko def ñu wan la maanaam barab ba nga xam ne fa lañ def gàllaaj gi boo doon listixaar ko tawat wala yow sëriñ bi nga jox ko gàllaaj gu muy sangoo wala gu muy takk ak yu mel noonu wala ngay bëgg a xam ndax lan moo ko gàllankoor nga gént gis ñuy gas ay pax wala kuy gas ay pax xamal ne def moo nekk ci moom loolu day tekki def ku gént ñu lay gasal nag ay pax moo xam sa palaasu liggéeyukaay la moo xam sa bureau la moo xam sa kër la sa buntu kër la yooyu yëpp day tegtal ay def yuñ lay def wala ay pexe yuñ lay fexeel te bu boobaa nag danga war a gaaw jug ci sa bopp ba tey bokk na ci takk-takk yi boo géntoon di gas pax
boo geesoo am lu ko suul maanaam di gas am luy suul loolu xamal ne danga am lu lay yàqal. loolu nag mën naa nekk rab, mën naa nekk nit koo xam ne loo defar mu yàq ko. loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. ku gént di jéggi ay pax yuñ ko gasal nag, nga xam ne daa nekk di jéggi ay pax yu ñu ko gasal, loolu ay pexe yu muy rëcc la wala boog def yoo xam ne jàppagu ko. waaye waxtu woo géntee nag nga daanu ci biir am pax, xamal na ñu ngi lay bëgg a jekku benn ci gàllaaj wala benn ci ay pexe. bu fekkoon ne koo xam ne dañ ko jàpp kaso wala dañ ko gardaaw yi mu gént ñu dugal ko ci pax, bu deful ndànk danañ ko jàllale du gaaw a génn. ba tey bu fekkoon ne daane ci biir kaso bi gént dugg ci pax, bu deful ndànk yeneeni plainte dana ko fa fekk. ba tey ku gént dugg ci pax rek mën naa nekk ay jafe-jafe yu taratar yooyu dugg su fekkee génnaatoo ca nag. loolu xamal ne ay jafe-jafe yu metti mi ngi lay xaar, te boo deful ndànk ay pexe ñoo ko waral. waaye waxtu woo génte dugg ci pax nag am lu la ci génne moom lu baax a baax la. ay jafe-jafe yooyu génn la, ay pexe yu dañ ci yow la. kon mbokk mi ay takk-takk la yoo xam ne danga ko jàpp bu baax, boole ko ci say gént yi nga xam ne danga koy faral di gént te ñaare yi ma la ci wax bari na lu muy daje lool, moo xam yow la moo xam dañ la koy laaj. kon maa ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.